ñu ngi lay féliciter avant tout di am contentement Kaay ma jaay la c'est pas la première édition tey ban fierté nga am. kontaan rek damay kontaan di sant yàlla di julli ci yonent bi sant sama waajur baax sant sénégalais yi tey dama kontaan boo xoolee ni ma mel sax xam nga mënatuma waaw saa bi moom jeexal naa tàkk mais sant préparatif bi gis nañ macha allah foire bi stand yi installation yëpp bàyyi woo nga nekk une brave dame waaye itam nga motiver jigéen ñu bari Sénégal en ce moment. waaw xam nga man li may def dama ko bëgg comme li may wax chaque jour jënd ak jaay mooy sama passion xarit yàlla dogal ni Sénégal at na sax lu këpp laay wax femme yëpp dañuy entreprendre donc ma ne pourquoi pas créer rek jàppale sama bopp jàppale waale ñi sama ginnaaw voilà. macha allah sa relation ak Baye kenn dootu ko laajte wax nga ko fu ne waaye itam démb ouverture bi da nga def lu rafet nga ànd ak Baye Ndiaye ci ouverture bi ak sa yaay ku wax ta Baye ne yaayam sa relation ak sa yaay lan la ndax gis nañ si woo ba léegi mi ngi fi. sama xarit la sama lépp la mooy sama genn wàll. Baye Ndiaye ak Da Baye histoire bu yàgg comme ni ñu koy waxee. waaw dafa yàgg géejawaay la fii mit ak Arrêt Dial Baye. bu ñu séparé bariwul. donc ba tey Ouest Foire ak Sud Foire. kon loolu du tey plus de 20 ans c'est normal. nit boo ko nekkee sa nit mu di la dimbali. donc koy wax te nit dañoo war di sargalante suñu biir ci ni ñuy dundee. waroo bàyyi ba ñu ko génn àdduna nga di ko sargal moo tax ma delloo ko yëf yi. Da Baye ñi nga doon defandool foire wala bi ngay commencé foire ñu baax dañuy gis foire di def mais jamono gi gisatuñu kenn Da Baye rek moo fi des ndax foire métti gi mu nekk métti moo tax ñu bari bàyyi. waaw man sax xam naa damay bàyyi. ah déedéet non bii bu jeexee. dëgg sa neex yàlla su ma amul sponsor bu ñëw taxaw du ma tëggaat bu soobee yàlla. lu tax loolu. parce que dafa metti te lépp loo ci jël. da nga ko ciy defaat. ñi xam événementiel xam nañ li may wax doo dese dara te boo paree sa ginnaaw yow yaa leen di res. donc day metti. alors tey jii jot na première dame ñëw fi tey jàppale la tey ban message ngay lancé. waaw man xam nga lu jëm gouvernement dama yàgg tàllal sama loxo. yàgg fëgg fu nekk mais duñ ma ubbil ma demal sama bopp xaar yàlla bu ñu ñëwee tamit. yaakaar naa ne day gën a neex ndax fii sénégalais yëpp a ngi fi te ñoom ñoo aye te ku ayewal sa moome. bii nii gouvernement Sénégal ñëwul. gisaguma kenn de. gisagoo leen mais say nit macha allah démb gis nañ Jojo yaag Jojo itam histoire bu yàgg. waaw Jojo dama liggéey ak moom. yàlla boole ma ak moom ma di ko buux. parce que man ñëpp xam nañ ma ci publicité. su dul foire maa ngi jaay maa ngi def samay publicité. képp ku ci bëgg feeñ wala képp ku bëgg li ngay jaay ñu xam ko danga may seet si kon bu yàlla dogalee magam Moussa Thiam boole woon ñu di ko buux kon dara ñaawul moo waral heure bu ma tëggee moom laay njëkk a gis waaw mu nekk nag ku baax ku am kóllëre ku fàttewul dara waaw ma koy sant di ko gërëm. yaa ngi nekk égérie Jojo ba léegi parce que ñu bari dañ naan Da Baye dafa bàyyi Jojo. non bàyyiwuma ko liggéey dafa am temps contrat la plus de 3 ans liggéey nañ ko. mais mën naa xoole yeneen xale yi ñeneen ñaa ngi fi man tamit ñeneen ñu ngi ma soxla mais duñu jotee te dañuy déggante bu guddi gi xaajee dañuy waxtaan. Da Baye duñu ñëw ba fii te laaju ñu la ko complicité bi am yaag Arma révélation yi la waaye itam da ngay yeete keroog yaa ngi koy wax fii bi ngay live nekk na yéen ñaar seen diggante dafa jeex rek da ngeen war a doon ay noonu ba tey dafa rafet Da Baye. waaw mais day rafet parce que dañoo jur ay doom te doom yi ñu jur suñuy nawle lañ fu ma toog dama koy wax buñ dee rayante day yem sax si suñu biir waaye bu ñu génnee dara du feeñ parce que loolu moo war a doon sama relation ak moom sax dañoo mel ni ay doomu bàjjan doomu nijaay dañuy xuloo par minute li ma ciy jàppale ni chaque minute ñu rayante waaye teewul waaw teewul dañ koy rafetal parce que ñun ñaar miinante nañ ba pare dara mënul ñaaw même relation bi amatul sëy amatul mais ñu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. macha allah mais sénégalais yëpp bu ñu leen di xool dañuy kontaan dañuy bëgg Da Baye ak Arma dafa des ci xolu sénégalais yi en fait. mais xam nga yàlla mooy dogal tamit. yàlla mooy dogal. Mouhamed Alla Diop ay tam mi ngi noonu di ñëw bàyyi la ak Mouhamed Alla Diop jërëjëf kontaan naa. alors Mouhamed Alla Diop ak Da Baye macha allah mu nekk nag lu am solo ngeen koy gis noonu en image Mouhamed Alla Diop ak ki nga xamante ni rek moom moo di Da Baye baax macha allah Aïcha ñëwal toog.
kenn du yow ndeysaan xaas ziar naa leen yaa ngi ci jàmm sant nañ bu baax kay macha allah Mouhamed macha allah delloo ziar bu baax defal interview waaye Aïcha mu ngi noonu ngeen di gis ki nga xam ne mooy Dabay Baar ak toog ak yaayam mu ngi noonu démb gis ngeen ki nga xamante ne moom moo di Baye Alé Ndiaye daal dinay may yaayam li nga xamante ne rek moom moo di billet Makka macha allah fi nga xamante ne rek moo di ci foire kaay ma jaay la ngeen koy gis noonu moom Dabay Baar stand bi nga xam ne rek moom fii la daal di nekkee ci li nga xamante ne rek moom moo di li nga xam ne rek mu ngi noonu voilà Dabay mu ngi noonu alors Dabay mu ngi noonu ngeen koy gis nag mu nekk nag lu am solo loo xam ne rek macha allah fi nga xam ne rek moom moo jëm ci Dubaï ci alors gis ngeen ko noonu complicité bu rafet bi nga xam ne rek am na ci diggante Dabay ak ki nga xam ne rek alors moom moo di Arma tey nag foire bi dara jeexu fi macha allah stand boo taxaw rek féppay neex complicité baa ngi noonu rek nekk lu rafet a rafet macha allah. alors gis ngeen noonu ba tey foire gis ngeen fi nga xam ne mooy stand Aïcha Rasoul alors Badiane Jador ngeen di gis noonu Pendo gisee donc gis ngeen Badiane Jador ak robe bi gis ngeen ko noonu Pendo gisee mu ngi noonu aussi ci li nga xam ne rek alors moom moo di foire bi waaye gis ngeen Badiane Jador alors gis ngeen noonu ba tey foire gis ngeen fi nga xam ne mooy stand Aïcha Rasoul alors Badiane Jador ngeen di gis noonu Pendo gisee donc gis ngeen Badiane Jador ak robe bi gis ngeen ko noonu Pendo gisee mu ngi noonu aussi ci li nga xam ne rek alors moom moo di foire bi waaye gis ngeen Badiane Jador